dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ashrafu alsalati wa atamu altaslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bi nu yàlla boole muy nuyoo lislaam muy taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu mboole mbokk yi nekk ci daara ji di daaray xam-xam muy daara joj ay mbokki julit ñoo fi dajaloo di fàttalante ak a laabirante lu jëm ci seen wàllu diine. kon tey insha allahu rabbi ni ko mbokk yi sàkkoo woon ne dañoo bëggoon ñu defal leen ab taxaw seetlu ci riba ak atteem ak danger bi nga xam ne da cee nekk. xam naa nag yàlla dogal amunu ci waxtu lu yaatu nga xam ne liñ bëgg a leeral lépp mën nañ koo leeral ndax dañoo xaw a jotadi. kon danañ ci jéem a tënk rek sunu kem kattan jéem a leeral riba ci boppam mooy lan waaye jéem a indi ab atteem ci lislaam mooy lan moom riba moom yi ak atte yooyee yan adilla yan dalil la am ci alquran ak yan tegtal la am ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. bu noppee nag daal koy tëje nag danger bi nga xam ne moo nekk ci riba maanaam riba li mën a jural jullit boo xam ne da koy jëfe. mbokk yi jamono jii nu toll day waxtaane riba ak lu ci aju waxtaan la woo xam ne dana ñëw ci waxtoom, waxtaan la woo xam ne jullit bu nekk war na koo yittewoo jéem a xam riba waaye xam nga nag wëlbatiku di ko wattandiku sunu kem karton. ndax li waral loolu mooy danoo gis jullit ñu bari fëx da wuti riba. léegi jullit ñi daanaka settantaluñu naka la ñuy wutee alal nuñ mën a amee rek baax na te loolu li nu ko yóbbe mooy lan li nu ko yóbbe mooy jamono dafa mel ne ku am ñu yëkkati la tagg la ne yow la sa nday liggéey yow la sa nàngam waaye ku amul nag ñu xeeb la. waaw waykat ba nee woon ku ami junni foo nobaan ñu may la sa sikki jeex na ku amul ñu bañ la. waaw loo wax ñu weddi loo defar ñu yàq loo jaamu yàlla rus na séq. kon tolluwaay boobu nga xam ne jamono dafa toll alal ñu daanaka di ko jaamu loolu tax na ñu bari la ñuy xante woo mooy dañuy jéem a góorgóor ratu rek nuñ mën a amee baax na. da ngay dégg sax dañ lay wax naan la yow de boo fi bëggee nekk di seetantal naan lii dagan nag xaraam na doo am gis nga doo xam muy nag loo xam ne kon lu doy waar la. boo demee ci barab yi nga xam ne dañ fay lebelee xaalis ci anam goo xam ne lislaam da koo dàq te muy riba da ngay gis ne jullit ña dañ fay bari lool dañ fay bari daanaka mën nga ne ñoom dong daanaka sax ñoo fay nekk nga ne seen yitte jépp ca lool lañ ko dugal te du ñu jéem a xam ba laataa ñu cay dugg du ñu jéem a leerlu ba xam lii ñu dugg lan lañ seen diine wax. la Sëñ Tuubaa waxoon man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa walam. loolu nag bokk yi njëkkante ki nga xam ne jullit ñu bari ñu ngi koy njëkkante di jëfandikoo riba loolu dañ naan wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum saytaane moo leen ca xiir moo leen di xiir ne jamono ji daal boo nekkee di jéem a lijjanti riba ak lu dul riba da ngay tardé doo am dara. léeg-léeg mu bëgg laa gëmloo ne la da ngaa am ngànt baruura la maanaam kat jamono ji ni mel mënoo ñàkk jëfandikoo riba wax la ay waat waaw riba moom nangam banque yee fi nekk ñoo la mën a defal nangam
daal da koy rafetal ba yow nga daal di wax ne waaw kay lii tabarkàlla fekk nag déedéet fekk waru woon a déglu seytaane ndax seytaane moom innama yad'u xizbahu li yakunu min ashaabi shair suñ borom nee na seytaane day kuréel ba muy wommat di leen jiite ma ngi leen jëme rek ca sawar wax yal na yàlla musal na te musal leen kon dalay gëmloo yu bari lii mënta ñàkk lii nangam dara nekku ci dalay tax a jëm kanam dalay tax a def nangam kon daal riba moom lu mat a wattandiku la insha allah rabbi léegi nag lan mooy riba ci lislaam bu ñu waxee riba ci lislaam ci boppam mooy lan riba ci baatu arab bi li muy tekki rek moo di ak yokk maanaam daal bénéfice ak yokk ak ziyaada mooy ak yokk loolu baat bi rek la waaye bu dee ci lislaam nag buñ ko waxee mooy bénéfice boo xam ne dañ koy yokk ci cosaanul njaay ma day am luñ jaayante woon ba nga xam ne njaay mi lii la téeméer la wala juróomi téeméer la wala njaay ma nangam la gannaaw ba nag ñu am beneen bénéfice buñ yokk ca njaay ma boo xam ne bokkutoon ca cosaanul njaay ma wala boog ñu ne mooy bénéfice boo xam ne dañ koo teg ci lu mel ne ab bor loolu mënees na koo xamle ci riba maa yuzaadu ala asli al-bay'i aw ad-dayni min maalin duna xaqin ci alal joo xam ne l'islam da koo nanguwut wala boo ko bëggee gën a dégg sax ñu ne la riba ci gàttal ab jëflante la boo xam ne sariatul islaamiya day bañ ku jaar ci yoon woowee ngir di ca fàggu alal riba xeetu jëflante la xeetu muamala la xeetu jëflante la boo xam ne ndax sunu borom subhanahu wa taala nee na wa ahalla allahu al-bay' wa harrama riba terewuma leen ngeen business ngeen wut xaalis waaw ngeen bokkaale ngeen def société ngeen dundu ngeen nga loolu kenn terewu ko waaye li ma leen di tere nag mooy ca anam boo xam ne day dugg ci cadre riba kon riba ab jëflante la boo xam ne dëgg la manees na cee jaar ngir am alal waaye nag l'islam dafa fatt bunt booba ne bunt bii bu leen ca jaar l'islam day def lenn lu ci nekk day ubbi bunt ne fii may naa leen ko fii tere naa leen ko bu dee ci wàllu jigéen ñi góor mën naa wut bànneex ci jigéen ba am ko ca waaye nag la may wax nag danaan képp ku bëgg a bànneexu ci jigéen jaaral fii waaye nag gis nga bul jaar fee li ñuy lekk ak li ñuy naan danaan lii mayees na ko manees na koo lekk dëgg la waaye lee dëgg la ak lekk la waaye tere naa leen ko la ñuy naan noonu la lenn lu ci nekk l'islam day wut aw yoon woo xam day bëgg jullit ba jaar ca mu yoon woo xam ne yoonu mucc ayib lay misaal ay niral yoo xam ne manees na koo joxe ci jëflante riba moom bari na lool bu fekkee bëgg nañ cee tënk bokk na ci jëflante riba ba tey ñi ngi xam ne riba ci islam bokk nañ ci jëflante yi nga xam ne riba la nga xam ne moom bu ñuy wax riba dëgg-dëgg ca jamonoy jaahiliya alquran ba mu ñëwee di tere riba boobu la fi fekkoon ginnaaw bi nag riba yu sosuwaat yëpp daal di sosuwaat ca jamonoy jaahiliya loola daana am ba fi mu toll nii may wax mi ngi am dañ daan def buñ la lebalee xaalis ci benn app masalan ñu lebal la ab junni feek fukki fan ak juróom yàlla dogal ñu dem ba jub fukki fan ak juróom yow nga ñaaw njort ne yow kat mën naa am junni bi doo ko mën a am ci fukki fan ak juróom yi borom àll ji daray wax ne la mën naa la yokkalaat app bi maanaam mën naa ci yokk yeneen fukki fan mu ñaar fukki fan ak juróom wala boog mën naa koo fara def weer sax teg ci yeneen fukki fan ak juróom waaye nag kon léegi boo may fay dag may fay junni ak yaari téeméer gis nga xam nga loolu bénéfice la waa ji leble woon am na bénéfice waaye yoon wi mu jaare ba am bénéfice bi moom la l'islam gërëmut ndax l'islam moom day protéger ñi ñàkk ndax ñi ñàkk moom ñooy ñëw ci ñi am ngir wut kon l'islam faaw mu protéger ñi ñàkk ci anam boo xam ne du leen bàyyi rek ndeysaan ñu di leen def looloo xam ne léeg-léeg du nekk seen coobare dañuy xaw a nekk ci ay xat-xat ndax l'islam bëgg indi aw tëralin kon riba boobu ca jamonoy jaahiliya la amoon maanaam dat bi nga waree fay xaalis bi jot na ñu ne la mën naa laa yokkal dat bi waaye nag danga may yokkal nangam waaw loolu du dagan yooyu bokk na ci riba yi nga xam ne yàgg na moom benn xeetu riba la
bokk na ci jëflante yi nga xam ne riba la te booy jàng téere xam-xam yi moo cay gën a siiw muy ribal nasi'a ak ribal fadl loolu mooy lan l'islam day tere ñaar yoo xam ne ñoo bokk xeet ñaar yoo xam ne ñoo bokk xeet ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indee ca hadis ba ñaar yoo xam ne ñoo bokk xeet wenn xeet la donte sax xeet yi xaw nañoo gënante tuuti waaye wenn xeet la bokk yi bokk na ci jëflante riba ñaar yooyu ngeen koy weccoo kenn ki di ëppale morom ji loola riba lañ koy jàppe masalan ceeb ak ceeb yépp wenn xeet la ko lislaam di jàppe kon maa ngi yow mënuñoo weccoo ceeb nga jox ma kilo man ma jàpp ne ceeb bi ma yore daa gën a valeur dafa gën a gànjaru sa ceeb bi yow nga jox ma kilo man ma di la jox liibar loola su boobaa riba lañ koy tudde ndax ñaari ceeb la donte sax njëg yi bokkuñu waaye duñ ci mën a weccante lii mën a nekk mooy lan nga jaay ma sa ceeb bi ba ma jënd ko su ko defee su ma la fayee nga jël li ma la fayee yow bu la neexee nga yokk ci ñëw jënd sama ceeb waaye duñ mën a weccoo ndax ñoo bokk xeet loolu nag ceeb ak ceeb mboq ak mboq dugub ak dugub tàndarma ak tàndarma naka noonu bu fekkee nag xeedee dañoo wuute moom kenn terewul ko ci ëppalante kee daa yor ceeb kee yor pom masalan kon mën nañoo weccoo kenn ki jox ko liibar kenn ki jox ko genn waa liibar wala jox ko kilo waaye su boobaa nag ñu bàyyi xel ne ba tey day nekk teew mi teew kenn ki du ko mën a jox ka ci des di xaar ba jëmmi jamono loolu bu amee rek ba tey dañ koy tuddee riba kon riba boobu mooy ñaar yoo xam ne ñoo bokk xeet ci xeet yi nga xam ne mooy xeetu ñam yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy lim noonu la ko limee az-zahabu bi-zahabi mooy xaalis ak xaalis wal fiddatu wala boog or ak or wal fiddatu bil fiddati xaalis ak xaalis lu mel ne xeetu pepp yi al burru bil burri xeetu pepp yi ash-sha'ir dégg nga ay ñoom beleek ay ñoom bokk ak ñoom tàndarma ak lum ci mën a doon wenn xeet lañu jàppe xeetu ndox yi sax ndox am na ndox mu neex ak mu xaw a yamamaay waaye teew lislaam moom ndox li fekk nekk na ndox mu ñu mën a jëfandikoo rek ndox la koy jàppe kenn ki du la mën a jox ñaari bi donc nga mën ko caa jox benn déedéet loolu du mën a nekk kii du la mën a jox comme li jigéen ñi def nga ne foofa lu mat a bàyyi xel la nga ne jigéen ñi dañuy yor seen kër ceeb bu yamamaay boo xam ne mën naa am 200 lay jar mën naa am léegi ñu dem tibb ca ñaari kilo ñëw ci yow borom bitig bi bëgg na nga jox leen ceeb boo xam ne xaw naa gànjaru xaw naa piire tuuti ak lu mën a jar su ko defee dañ naan mën naa la ci jox ñaari kilo yi yow nga jox ma benn kilo su ko defee yow borom bitig bi nga nangu loolu su fekk loola xaraam na loola riba lañ koy jàppe ba tey tamit jigéen ji du la mën a jox benn kilo ceeb ak 200 nga yokkal la ci 200 ngir yow nga mën koo jox benn kilo yow déedéet ba tey loolu du dagan kon gis nga loolu kon sew kon jàppal ne ñaar yoo xam ne ñoo bokk xeet wenn xeet la l'islam du nangu ñu di ci weccoo di ci ëppalante bu ma tuddee xaalis nag nga bàyyi xel xaalis boo duggee ci biir xaalis dañu naan ñaari xaalis yu bokk xeet kon waaye doone xaalis yëpp déedéet ndax xaalis yi bokkuñu xaalisu dollar xaalisu euro ak xaalisu CFA xaalisu liira xaalisu nangam dirham ba tey yooyu bokkuñu maanaam tolloowuñu donte ci tur wi nii xaalis lañ koy jàppe su boobaa nag dañ naan CFA ak CFA maa ngi yow bu ñuy weccee ko CFA ak CFA comme li ñenn ñi def dem dañuy yor aw weccat ñëw jox la junni boo xam ne weccat lay doon yow nga jox leen junni akub téeméer lo ba tey loolu dëgganut ndax lépp CFA la ak CFA bu ngeen ci wecc ko dañ ci sart faaw mu nekk teew mi teew ba nopp boole ji kenn mënta ëppale morom ja mënta nekk euro bu ñuy weccoo ba tey même chose lay doon kenn du mën a ëppale dollar ak dollar waaye nag boo jëloon euro di ko weccee ko ci CFA wala boog dollar di ko weccee ko ci CFA kooku moom dëgg la tolluwuñ duñ mën a toll ndax kee bu jëlee benn euro rek mën naa nekk téeméer ak fanweer wala fanweer ak nangam teg kon yooyu moom tolluwuñu loola kenn kon ñaar yu bokk xeet mënee su cee ëppalante loolu takk-takk bu yaatu la nag lu bari mën na caa dugg ba ca des nag mooy lan mooy saa yoo xamee ne ñaar ya dëgg la
bokk nañ xeet lislaam wax ne la ne kon tere nañ ñu ëppalante yéen góorgóorlu ngeen ba ëppalante wu leen lislaam da cee teg beneen charte mooy kat teew mu teew lay doon yadan bi yadin maanaam da nga koy jox léegi mu jox la bu ngeen no wecceeku nga jox ko kilo ceeb mu lay jox kilo ceeb même chose lay doon même chose lay doon ba nopp boole ci léegi lay doon loolu nag mu tudd leb bu fekkee dafa tudd leb nag loolu leb moom xamees na ko waaye bu tuddee leb tamit nga bàyyi xel ne boo lebee kilo ceeb booy fay su doo mën a fay kilo ak liibar déedéet parce que loolu du mën a nekk faaw kilo ba rek ngay fay waaye bu fekkee ci wàllu weccoonte lay doon nga jox kii kee xaar ba jëmmi jamono di la jox ba tey nga bàyyi xel ne loola mënta nekk. am na beneen riba boo xam ne bu siiw la ñu bari moom la ñuy gën a miin moom la banque yi di jëfandikoo lu ci ëpp waaye commerçant yi ñenn ñi danañ koy jëfandikoo ñi nekkul ay commerçant danañ ko jëfandikoo mooy lan mooy lebal la xaalis teg ca intérêt boobu moom laa tàmbale woon di wax daanaka ca njëlbeenul wax ja mooy lebal la xaalis teg ca intérêt loola nañ xam ne dëgganut bala moo araam nag mooy kii leb bañ koy lebal jëmmi liquidité maanaam jëmmi xaalis lañ ko lebaloon maanaam ab 5000 lañ ko joxoon wala 50 000 lañ ko joxoon fukki junni wala yaar fukki junni la wala 1 million la borof boole ci moom it buy fayit liquide lay fay moom it maanaam jëmmi xaalis lay fayaat kon nga bàyyi xel loola saa yoo xamee ne demee na nii xaalis lañ la lebal jëmmi xaalis booy fay jëmmi xaalis ngay fay waaye ñu sart ne booy fay da nga fay lu ëpp lañ la lebaloon riba ngi noonu moo xam yow mi leb ak yow mi nga xam ne yaay leble moo tax foofu ñu bari dañ fiy juum da ngay dégg ñu ne waaw comme moom riba ba ca moom lay féete déedéet riba ba du féete ca moom yow miy jëflante ci moom ba tey da ngay dugg ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na riba ci boppam waaye rëbb na ki nga xam ne moo koy lekk ak kay jëflanteeg moom ka nga xam ne moo tax mu lekk ko moo jëflanteeg moom ba waaja man caa amee riba ak ña ko seede ak ka ko bind ñi ñëpp yàlla rëbb na leen kon ñëpp dañuy daal di duggaale ci biir loolu nag moo xam ab banque moo la ko def lu ëpp ci banque yi moo tax ñun ne al bunuk ribawiya banque yi nga xam ne dañuy def jëfandikoo riba nga ne moom loolu rek la bari na banque yoo xam ne noonu ci lañ amee xaalis da ngay ñëw bëgg nangam ñu lebal la teg ci nangam boo leen di fay yokk nangam xaalis ba nga fay bàyyi moom lañ jël xaalis bi lebal ko kee teg ci intérêt koo ko fay jël intérêt bi ñu jëlat xaalis bi dugal fee daanaka dañuy faral di liggéeyee noona waaye waxalaa kullin loola du banque bi donc am na commerçant yoo xam dañ koy def dañ naa ne boo ma joxee 2 millions may ma fii ak 3 mois man weer wu jot dinaa la jox nangam wala semaine bu jot dinaa yëkkati 2000 wala nangam jox la te bu weer wi deewee ma yëkkati sa 2 millions jox la riba ngi noonu waaw riba ngi noonu kon loolu du jëmmi banque bi rek moo koy def waaye moo xam doomu aadama bu la lebal ne la boo may fay nangam wala banque bi moo la ko wax wala ab société la lu mën a doon jàppal ne loolu ci riba lay dugg kon daal nga jàppaale na saa yoo xam ne da nga jël sa xaalis bàyyi ko ci benn barab jox ko benn waay te sartantiwu leen liggéey bu leer naññi boo xam dañuy xam liggéey ba lu mu doon mu nekk lu dagan ngeen wax ne buñ liggéeyee ba gañekat ku nekk dana am nangam pourcentage te it loola kenn du ko mën a xamagul li fekk dañoo gañe ba noppi foofu nga bàyyi ci xaalis nga bàyyi ci xel maanaam daalika mooy lan nit ki saa yoo waxee jox ma nangam jëmmi xaalis fii ak nangam ma yokkal la ci nangam wala weeru jot ma yokkal la ci nangam tayit du tee man ma delloo la jëmmi alal jag ma lebaloon jàppal ne loolu mu riba la ak anam ba nu mu mën a demee bu fekkee liggéey la dañuy xam ne lii lu ñuy liggéey lay doon loolu nga xam ne moom la ñu tëdd mudaaraba wala qiraad wala yu ko nuru masalan nit ki mën naa ñëw ne la man kat damaa bëgg a dem jëndi gerte bëgg nga financé ma su boobaa dana dagan nga yëkkati 2 millions jox ko nga xam ne moom 2 millions day dem business yi day dem liggéey su boobaa nag bu pertee yéene bokk pertement ba maanaam du la fay bu fekkee ne defu ci ak njublan su boobaa waa ji jël 2 millions yi dem Saalum dem Kaolack dem ci barab yi dàqa bay jënd gerte dajale gerte gi fay ay otoom bu noppee daal di jaayaat day génn rësu maal muy capital ba bopp alal ja tege ne muy 2 millions yi lañ am nag ñu xool lañ waxoon ñu séddoo ko noona kooka dagan na ndax jëmmi alal ji dañ koo jël liggéey ci waaye bu fekkoon waa ji dana ko
man daal damaa soxla 2 millions rek nga ne moom nekkul ne dañuy société ngir liggéey man daal soxla naa 2 millions boo ma ko joxee daal fii 3 mois moom 2 millions naa la ci tegal nangam ak donte waa ji sax gannaaw ba daa dem jëndi gerte jaay delloo ko su booba loolu riba la loola riba la ndax loola lépp la dafa lépp jëmmi xaalis ba noppi yokkal ko ca dara kon gis nga diggante lépp ak diggante associé maanaam jëmmi boole seeni alal liggéey ba tey bokkuñ nga xam ne loolu li ñuy jamono yi la xewoon jamono yële ñëpp dugg ci ñu bari ba ci ñoo xam ne sax wax dëgg ay kilifa lees leen jàppe mooy xuma nuñ ko tuddee sax poste pay xuma nuñ ko tuddee noonu loolu ñu naan ay day jaay pétrole da nga fay bàyyi sa alal si fi caaxaan yoo xam ne kenn xamul waxi lan la pétrole nga xam ne ay milliards moo koy defar dëgg yàlla nit ki bu soxloon pétrole du la soxla yow du soxla say fukki yu nekk say nangam pétrole ñi koy financé ay banque la nga xam ne ay milliards lay doon yooyu wax yu kenn xamul la nga xam ne nit ñi lu ñuy def dañuy jël seen alal bàyyi ko fa su ko defee nag ba alal jël tëdd fa su ko defee nag ñu di leen ci weeru jot ñu di leen compal di la fay nangam naa la boo indee nangam di nga am loolu mënta dagan jox ma nangam weeru jot nga am nangam loolu mënta dagan moom kay li mën a dagan mooy jox ma dem liggéey tayit nag day liggéey doo ko jox nii rek mu toog déedéet doo ko jox nii rek jeex na yow daal bàyyi sa alal ji sa yoon déedéet da ngay wax na lu ñuy liggéey lan la ñu ne nangam ñu xam ne nangam la tayit la ñuy am la nga koy tegal te mënuñu koo xam ndax xamaguñ ba xam liggéey ba lu bu ndax danañ am bénéfice ndax du ko am ndax dañuy daanu ak bu ñuy am bénéfice ñaata la loolu lépp duñ ko xamaguñ kon saa yu la waxee jox ma alal ji yow daal l'essentiel moom weeru jot naa la jox sa nangam weeru jot daal naa la jox 5000 moom de mënta ba tey dëgërul mënta nekk moom kay da ngay liggéey gañe ñu këlkin xool la ca tegu kon yooyu yëpp nga bàyyi ci xel waaw kon ci tënk manes naa doyloo loolu xëy na li doon gën a yaatu mooy lu mel ne kenn ku nekk xool la ko yitteel ca tomb ba wa ala kullin jëmmi banque yi nga xam ne dañ lay lebal di la ci tegal intérêt jullit ñi song nañ ko ak xeetu mutuelle yi bari na lool te it nañ xam ne loola dëgganut de nañ ko xam ba tey dana dugg ci lu mel noonu li ñu tuddee mutuelle de santé nga xam ne moom ñu bari dañoo jàpp ne dafa dagan waaw dëgganut de wala ñu bari jàpp ne ndimbal la waaw ndimbal moom day leer ndimbal nit ki day ñëw di la dimbali nga xam ne kii da lay dimbali waaye mutuelle de santé carte la rek mooy lan tànn sens la mooy dañ laa ne weer wu jot yow da ngay dagg nangam da ngay dagg 3000 wala boog at mi da ngay dagg nangam léegi nag nga ne waaw sama xaalis bii may dagg moom pour lan la ñu ne la boo feebaree dégg nga wax ji boo feebaree sa ordonnance ñun ñoo la cee tegal nangam waaye léegi boo feebarul nag loolu la kenn dut laaj ñenn ñi dañuy dégg na waaw man ñëwnu ma yàlla feebar waaw waxuñu loolu dañ ne la léegi alal ji nga joxe woon lu taxoon nga joxe ko mooy boo feebaree ñu faj la ci ñu defal la ci nangam waaw laaj bi mooy bu ma feebarut loolu nag kenn du ko lijjanti su boobaa nag araam daa dugg ndax lislaam ne xam ne bépp muamala bépp jëflante boo xam ne garar ak xatar da cay am rek maanaam ak wóoradi nga ne kon yow at mi boo feebarut moom léegi perte nga sa xaalis bee ci au nom lu tax nga perte xaalis bi dara parce que da nga doon carte rek bu yàlla dogaloon da ngaa bëggoon bu yàlla dogalee nga feebar su ko dee gars yi mën laa financé foofu moom yaa gagné waaye boo feebarut gars yi moom ñooy gagné teewul nag bu fekkee ne mutuelle de santé ba dañ koo def ngir jàppalante loolu dana mën a nekk de waaye ñu bàyyi xel lii may waaj a wax su boobaa dañ naan képp kuy joxe sa alal da nga koy joxe rek ngir yàlla maanaam bu kenn joxe alal ngir di ci sàtt na damay joxe alal ngir boo ma feebaree déedéet maanaam kuy joxe alal daal da nga koy joxe ngir yàlla bu yàlla dogalee yow mi joxe woon nga feebar su ko defee ñu xam ne loolu yàlla ko doon mu ñëw ci yow bu yàlla dogalee feebaroo nag ñu mën cee faj keneen nga ne kuy joxe da ngay nangu lii nga ne kay joxe moom bàyyeetul xel loola waaye nag nii ñuy def nag moom ngay dem dagg li tax nga dagg lépp mooy lan mooy bëgg rek boo feebaree wala bu njaboot gi feebaree ñu faj ñaareel mooy lan mooy mën ngaa joxe ab 5000 wala 6000 francs sa ordonnance wala at mi nga feebar ci ñu gaa yi fajal lu ëpp 30000 te loolu ñu la jox nekkul na may du seetlu seen xol buñ sañoon du am yàlla dogal mu am rek kon gis nga joxe nga 5000 ñu fajal la 30000 te may ñu la ko saraxuñ la ko dañoo ñàkk pexe rek noonu tamit su boobaa kon yow yaa gañe wala boog nga joxe 5000 dagg 5000 bee wala nga dagg 10 000 dagg ñetti at na yàlla dogal feebaroo subaa kon alal joojee da nga doon carte rek da nga koo dugaloon ngir boo feebaree yàlla dogal na feebaroo kon loola ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax
kon defe naa lu jëm ci wàllu jëmmi xamle riba ak yenn yi nga xam ne mënees na ko ci tënk moom loola mënees na koo doyloo. ñu jéem a ñëw nag ci riba dansé bi nga xam ne moo ci nekk mbokk yu tedd yi dañuy njëkkanteeg waxtu wi. riba yàlla nañ ci yàlla musal doy na sëkk ñu ne la ak mooy yàlla la mooy képp kuy jëfandikoo riba wala sa doxa dugg na la wóor na yaa ngi nekk ci ak mooy yàlla suba ak ngoon. te alquran nee na woon wa taawanu ala al birri wa taqwa waaye wala taawanu ala al ismi bu leen di dimbalante ci bàkkaar bu leen di dimbalante ci bàkkaar lam ca yokk ca jeexal aaya ba inna allaha shadidul iqab yàlla da ko tar am mbugal la. mbokki riba ku koy dunde yaa nga wuute ak njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te alquran nee na woon képp koy wuute njàngalem yonante bi na la wóor ne waxtu bu mën a doon mbugal yàlla mën naa wàcc sa kaw. falyahdari alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim ca suratu nuur. yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon sama xeet wi day ñëppay dugg àjjana ba mu des ko bañ. kullu ummati yadxulu aljannata illa man aba. ñu ne ko waaw dugg àjjana ko koy bañ waaw ko man yaba ya rasulallah ma ne man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. képp ko nangoo topp li ma jàngale li ma indi kooko jàpp naa ne dafa nangu waaye koo xam ne la ma jàngale nangu koo topp kooku dafa bañ dafa bañ kon kooku moom dafa mel ne ku bañ a dugg àjjana. saa boroom it ci mooy ko nee na wa man yaxsi allaha wa rasulah wa yataadda xududah yudxilhu naara wala mudxilhu bu mu ci mën a doon ci riwaaya yi naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin. képp koo xam ne da ngaa mooy samam njàngale maak sama yonent yoon wañ rëdd nga bañ caa jaar fañ wax ne fii bu fa kenn egg nga jéggi ko wa yataadda xududahu riba boo ko ne ci xududullah wa man yataadda xududallah faqad zalama nafsa. fii yàlla wax ne fii kër bu leen fi ñëw bu leen wute alal nii bu leen di def nii bu leen dem di leb di fay lu ëpp nangam yow nga ñëw romb ko jàll. moom la alquran wax ne képp ku ko def des na ko dugal sawara mu sax ba faaw ñu di ko mbugal mu metti yal na yàlla musal ñu ci musal leen ci. mbokk yi bokk na ci riba ay danseem mooy yow mi koy jëfandikoo yàlla soxlaatut sa dara wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna ndeysaan. kon bu leen di jël alal ju baaxul bu noppi nag di ko joxe addiya wala ngeen dem di ci tabax jàkk wala nanga loolu boo ko defee jàkk ca moom dara du ca nekk ka nga jox addiya jat mën nga ko lekk dana dagan waaye yow moomay def ko na la wóor na yàlla du la nangul déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. yàlla day léppam dafa set du nangu nit ki dem jëflante riba wala mu jëflante lu xaraam ba noppi ñëw loola mu ne dama koy joxe ngir yàlla déedéet. bokk na ci ba tey liy wone riba ni mu doyee waar nga xam ne nit ki koy dunde sallallahu alayhi wa sallam doon na nettali waa joo xam ne ku sonn la lool nekk ci ab tukki tumuranke lool di tàllal loxoom naan yaa rabbi waaye sun borom nee na la tee kooka man nangu ak ñaanam mooy damaa xool ne la muy jëfandikoo la muy dunde la muy lekk ak la muy naan ak la muy sol di ko dundal ak njabootam loolu lépp dafa xaraam. te nag saa yoo xamee ne nit ki day dund lu xaraam suñ borom la mu waxoon rek man ku sedd wicc laa du ma dugg nag ci lu nëx te riba dafa nekk loo xam ne lu nëx la. foofu li ñu koy dégg mooy lan kii lekk riba yàlla du nangu ak ñaanam yàlla nañ ci yàlla musal. waaye bokk na ci yàqutey riba ak ay musibaam mooy riba ku koy jëfandikoo yàlla du barkeel ay mbiram du barkeel ak dundam. alquran ci boppam nee na yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat lépp loo xam ne mbirum riba la kooku moom ak wàññi te rek moo ci am. waxaan na ci beneen aaya nu mu ko waxeeti wa ma aatitum min riban li turbu fi amwali naasi fala yarbu inda allah. nee na lépp lu ngeen góor go dem dajale ko ci ay alal li riba mu mel ne lu bari nii mën naa bari ci nit ñi defe ne yow am nga alal de waaye na la wóor na fa yàlla da nga faa perte yàlla moom loola bariwul fa moom. kon gis nga riba day pertuloo nit ki waxuma la dara rek waaye léeg-léeg nit ki nekk ca ba tabaarkàlla yàq ca ak dundam. mbokk yi tedd yi riba wax nañ ne dana wowal ab xol ndax lan ndax képp koo xam ne dafa sax ci li yàlla tere di ko jëfandikoo loola day def ay taas ci ab xolam te loola mën na koo yóbbee mu dem ba ab xolam nag dana tilim te alquran dafa xas ñi nga xam ne seen xol
dafa wow mooy yéefari summa qasat qulubukum min baadi dalika fa hiya kal xijaara seen xol ba daal di ñuul kukk te moo di yahudi yi la doon waxal. waaye mbokk yi tedd yi riba day weesu na foofu. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak alquran andi nañ ci yu diisa te moo di lan. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dal ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.